waa nijaay yow looy def ci mbedd ba heure bi yow nijaay léegi bëgg nga mbedd de. Numbe tëjal ma sa làmmiñ de dama tàng damay féexlu loo bëgg ma toog si biir kër gi di fat waaye dafa tàng waay. waa baal ma àq man maa la tool fanaanal ci mbedd bu la neexee. waa xamal ni ngay wax ak man nag duma sa morom sa borom kër la. waa Malick gaawal sa deuxième bi bokk dama war a dem julli ji tàkkusaan ximal ataaya ji waay ish noonu nga def démb ba ma tardé anniversaire Seydou Ñaagi maa ngi waroon dem këram souhaité ko joyeux anniversaire nga tee sa deuxième ba ma tardé gâteau bi ak boisson yi. wuy sama ndey këf na sama téléphone jàpp leen ko mi ngi dem. Un voleur dans le quartier may ma tuuti ma ñëw hey sàcckatu téléphone deboo nga taxaw te xam ne doo rëcc melax moo la topp de maa la gën a gaaw fuuf su ma la jàppee puno laay ut dama lay taal yow voleur de portable. Ici le commandant de la police. On est à la recherche d'un voleur en pantalon bleu, t-shirt blanc. Je répète, pantalon bleu, t-shirt blanc. Alaaji Suluxu yaag sàcc bee nduroo yére de mbaa duñu leen jaawale. Sàcc la jàppaleen sàcc la anamut jàppaleen koñ leen sàcc la jàppaleen sàcc anamut jàppaleen koñ leen